jaageen jëf sama gars yi jaageen jëf tey nag sama xol dafa sedd foog am lu ma leen may si 17 avril bi dafa am ñaar ñu góor ñuy jàmbat lu bëri muy wàllu néew kàttan ak ndox bu oyof bu dee nag wàllu kàttan bi ñett yi ngeen di jël reenu aloom ñett reenu sandanduur ñett reenu dibutoon ñett dibutoon aloom sandanduur ngeen boole ko baxal ko ba mu ñor si litre ndox ak genn wàll di ko naan par diggu kaas saa ngeen lekkee bu dee ndox bu oyof bi la reenu daxaar reenu feex reenu nduur daxaar ak feex bu ne ñett nga togg ko ba mu ñor di ko jël par genn wàll kaas nga ñaar yi ku ko saxoo da nga sëy normal te sa ndox dina far comme daakante maa leen ko may nag kontaan si yéen lool sama xol dafa sedd fi may tëjee nag mooy ñi nga xam ne dañu ne si xat-xat wala seeni charge bari ba li ñuy am matew ko nañuy jàng yaa mux yii juróom-ñaari yoon par bis ñaan yàlla woyofal lool dana ko def si kàttanam sama gars yi yaa mux yii la jërëjëf